diggante Franc Ama Baldé doon na combat boo xamante ni boo gars yi dañuy wax naan ku ci gën a doon ngaaka mooy daan mais man ku ci gën a doon nante laay wax quoi bon. ku ci gën a doon nante mooy daan quoi parce que bi ma ki wor man foofu loolu laa jàpp quoi ki wor si combat bi mooy daan parce que ki wor nag boo mooy nante bi gars yi naan mooy ngaaka mais kooku mooy nante bi parce que dama jàpp ni ki nga xamante ni moo xam ni fii la ko moromam di xaar mu jóge ko dem feneen bon kooku moo aji quoi kooku moo war a daan bon léegi nag li ma gëm mooy ak seen état de physique bu bon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si état de forme bu baax Ama Baldé li mu am ni gëj na ko am peut-être si combat yi jàll 2 combats yi mu nekkoon état de forme bi mu yoroon nga xamante ne ay Ama Baldé bu pataa nga gisoo woon benn abdo yi ni mu commencé génn ni gisoo ko woon gëm naa ne Ama Baldé boo xamante ni mu gën a pare combat yi jàll lañ gis boo xamante ni peut-être dina gën a vivace dina gën a am souplesse ci combat bii ni mu bëri mu Ama mais muy bëri koo xamante ni tamit boo dafa mën a daan mbër bu mën a daan lay bëreel boo xam ne yàgg na ci mbas boo xam bu la jàppee ñaari loxoom combat bi jeex mais nag man li ma gëm mooy Ama Baldé bu arbitre bi ne fret dama gëm ni bon mëninam du ko bàyyi dafa war dal si aw kaw Ama mais ci xeex mais pas ci jàppante Ama Baldé buntu làmbam mooy xeex mais xeex bi tamit gars yi dañuy wax Franc mais Franc dafa mën a xeex buy dóor da lay xool xamaa du xeex Franc wax ji gars yi naan Ama bu fit ay gars yi Ama peut-être day dal si kawam Ama buy xeex day xool te remise bu garaaw la yor te remise boobu bu la dalee fu mu la fekk bu la fiiree bu la jàppee da lay daal kon bon Ama Baldé na taxaw si ay tànkam peut-être Franc tamit maa ngi koy wax lu garaaw Ama Baldé gars yi dañu gis bëree bu xajam Ama Baldé dama ko seetaan Ama Baldé dafa mën bëri tànk gars yi dañuy wax ni ay am na foo xam Ama Baldé tànk bi kenn du ko laal te li ma la ni peut-être ñi yàgg nekk Pikine yàgg seetaan Ama ak yoonoon dañuy xam fi may waxe quoi mais Ama Baldé yàlla xam nañ tànk bi kenn du ko laal peut-être buur bu fekkee yàgg na seetaan Ama dina mën a xam li may wax Ama Baldé tànk bi kenn du ko laal boo li ma gëm mooy Franc dafa war a ñëw dajeeg Ama Baldé bu mu xaar Ama Baldé diriger ko ndax li ma ñun ñëpp xam nañ ne Ama Baldé bu amee bisif leem day dal si kaw Franc man loolu laa gëm peut-être ñu bëri loolu lañ gëm parce que loolu mooy am sax incha allah mais Franc na ñëw dajeeg moom remise ko daw jàpp Franc xeex bi bu mu sax peut-être xeex bu saxee Ama Baldé lay gën a arrangé man loolu laa gëm mais daal gëm naa ne la si dañu livrer benn combat bu neex sincèrement waaw. en tout cas kontaan naa analyse bi nice na ma lay remercier bu baax a baax ci participation bi. jaajëf Buur. Omar maa ngi lay ziar. waaw maa ngi jégalu xam nga ne heure bii ma déranger la xam nga maa ngi ciy tuub bu baax yow sama grand nga. non yooyu ay maa ngi tuub amul de après da nga koy jël ci suuf jox ko dara. non yow mii laa ko bëgg a booleel Mouride. même boo ko booleeg man yow da ngay jaar foofu da ngay am noo def. Modou mu ne lan na weli. non Modou. topp leen ma rek. Modou. waaw. xam nga kii sama grand la. yow maa ngi yow dañoo yàgg. waaw. léegi nag dama lay booleeg sama grand bii. moom nee na dama lay booleeg moom. nee na nañ ko sot. dañ koy sot dama lay yóndee léegi numéro am. waaw. bu ñu dama réew live bi nga dégganteeg moom. waaw. grand bi li muy bëggal nit ñi kenn ku ci nekk war nga kaa bëggal yow it. man kay amul problème boo ma yónnee numéro bi léegi ci biir live bi bu la neexee ñu sot ko ci biir live bi. sañoo loolu dafay wax rek sañoo loolu. grand ma jox léegi sa numéro wala ma xaar. non comme tu vois moi man xam nga ne man yow ñoo far. waaw yow muslaa rek man génn muslaa damay wëndeelu rek. yow yaa may wutali ñaareel loolu leer na. alors Modou. Modou xoolal maa ngi lay yóndee léegi numéro grand bi. voilà mais Modou yow yàlla dafa def sa xam-xam màcc jëm ci wàllum wutum doole. waaw maanaam yow yàlla da la may ci loolu sa foor la ku dugg sa réseaux sociaux yi xam ne ku ëppal nga ci wàllum wutum doole. li ngay def bopp dafa ëpp. waaw. waaye góorgóorlu de nan nga gisee état physique gu ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. man de wax dëgg yàlla maa ngi ci Ama. mu ni. biñ defee seen shopping yi. maa ngi ci Ama.
Ama forme bi mu indi woon contre Gris Bordeaux bu ko indi woon contre Franc ma nekk ci Franc. ay xam nga mbuxri xam nga mbuxri mi tuddee naa ko mboroxe yokk naa ko ci mboroxe. xam nga problème bi xam nga problème bi kii nii man Franc ni ma ko gisee mooy dafa këx. waaw. xam nga dof bu këx. oui. te Ama ni ma ko gisee combat bi nii jaral na ko de. ah bon. lu raar mooy ngay gis ay muscles Ama Baldé ak fi jamono toll nii ngay gis ay muscles Ama Baldé. Cheikh Omar loolu yombul de. mais est-ce que xam nga ki ngay waxal Franc bi ngay waxal xam nga ko ci wàllum niveau d'entraînement ci wàllum puissance. non man Franc dañ doon tase biir 19 muy dugg foofu di ñëw ci ñoom Papa Sow. man parcelle bul fa ne parcelle lañ dëkk nag. mais ni ma leen gisee seen forme yi gis naa ne ci rapidité man bu dee ci rapidité la ñuy wax gis man yaakaar naa ci sama yaakaar ne Ama moo gën a nekk ci rapidité fi ne nii ak flexible. lii laa wax barki démb de. te li ma maanaam gis nga combat bi tey ji bu arbitre ne woon fir. Ama ne retëf tëf bu ñëwee jaay ñoom ñaar ci première 5 secondes yi foofu noonu am naa ak tiit ci ne ni yaramu Franc mel bu ko changé wul ci première seconde yooyu noonu Franc mën naa def mbir mais gis nga bu ñuy continuer Franc buy chargé yaram buy chargé xam nga yaram bu këx day chargé ak yaram mi nga xam ne muscle kese la bokkul. waaw. jàppoon ni Franc bàyyi na xel ci loolu moom ak staffam ba liggéey ci loolu ci rapidité parce que Franc ni mu gisee ni mu defee entraînement ni mu entraîné ni mu préparé woo fii ci rapidité la doon entraîné explosivité laa gis. xam nga man poids yaram bi ni mel sax man naam ay wor la fii ak le 16 lu ne xaj na fi. oui. géej gi ak tàngaayu Sénégal bi nii gars yi bu ñu la solloo blouson yóbbu la Yékini moo daan entraîné ay 2 heures ci bëccëg. non lu ne xaj na fi mais daal Ama ngi ci Ama baax na de. Ama baax na. Ama baax na de. ok. lan ngay moytuloo Franc. Franc di xale am doole amul dara lu ma koy moytuloo yëfu góor la. Cheikh Omar ay millions ñu fay lay millions adduna bi yëpp taxaw di la seetaan waaye man daal ay affaire signature yi ñuy nekk di xeex ak yooyu noonu dong laa leen di moytuloo mais jouru làmb ja lu fa dagan lépp luy kontaan loo iblis nañ ko def. wallaay lépp luy kontaan loo iblis jouru làmb ja nañ ko def. dara lépp fa dagan dara araamul. kon yow li buur di wax ni li fa xew dara naqariw ko ci yow dara naqariw la. dara naqariwuma ci ku ci yoonam nekkul bu mu ci dugg rek nañ leen bàyyi ñoom ñaari kuli mbalka yi rek ñu mbëkkante. jeex na. Cheikh Omar am na loxo buñ ko génnee ci làmb. ji làmb ji day soof. wallahi gis nga xeex ay dëkkante ay mbëkkante fii nii ay yenn gàllaaj yu yi ñuy sotteekoo yenn butéel yi xam nga tàngal affaire yooyu seen waxante yooyu noonu. loolu moo doon neexal làmb ji bu fi jógete làmb day civilisé day mel ne ay MMA yi nii dootul neex. dootul neex. nañ ñoom ñaar ñëpp nañ yëngal Ama Baldé moom ak yëngalam kenn du ko xaar ndax ñëpp xam nañu day yëngal Franc tamit na ko ci fekk si. alors. te ñi yor CNG bi am na ci yoo xam ne si nañ làq seen bët yi bañ a gis. nañu bàyyi mu sedd quoi nañu bàyyi mu sedd. di bàyyi mu sedd. waaw comme boolu forox caay la du lépp ngay raxas ba mu set. jeex na des fois nga log dara fekk xam ne li nga log nii doo boo ko yàbbee gis musiba nga wanaasu ko mu jàll. xoolal boole naa la ak sama grand nag yónnee naa la numéro. Mboroxe nga wax lu fort. foo ma ko yónnee ci WhatsApp yow sama doom day nga WhatsApp laa la ko yónnee. lay ndeysaan. Cheikh Omar def nga lu fort def nga lu baax. kii sama nit la. waaw gaynde la. màggatum géwél. ma ne ko màggatum géwél moom. yow sama mag nga. Jafar man ak Rambo dañu bokk même point de vue. ok. man barki bi ma seetaanee le shooting. même remarque bi laa def naam duma peut-être sportif parce que ñun saa bu ñu critiquer dañ naan est-ce que dafa mës a pratiquer sport. yaa ngi rappelé wu bi may critiquer Ama Baldé contre Modou Lô en Gambie. c'est vrai. kenn
ñëpp même réponse lañu wax waaw dafa waaye du mbër du entraîneur alors que du loolu gis nga bi ñuy def shooting bi ñuy jóg yëkkati seen loxo def appui avant jóg yëkkati loxo yi daje tu sentais ni que Ama Baldé était plus agile et plus souple. Ama day tàllal loxo yi ba mu tànd maa ngi gis shooting boobu. donc lan nga ci mën a jàppee mooy bërekat bu mel ni Franky muscle yu chargé arrangé wu ko ci mbër mu am vivacité comme Ama Baldé. gis nga Omar Kane Reug Reug bi mu ko dalee contre Sa Thiès open press ba Reug Reug dafa tuus sig ma ne ko Omar Kane da ngaa diis bés boo dalanteeg Sa Thiès dina la diri nga diree ko def kat appui lamb ja am coow te ni ma ko waxee woon noonu la dem tey boo dee xool ñi analyser lamb à 80% wala 75% dañu gëm ne que Ama Baldé Franc da koy rey da koy paccal mu jeex. kon nag ma bëgg a wax li amoon ci Balla Gaye Tapha Tine avant combat dafa ñëwaat ci lii. non xam Ama Baldé mbër moo xam ne doole du ko daan. lu koy daan buur. Ama Baldé da ngay tas yaakaaram ci bëri bi tas. gis nga Cheikh Omar digganteem ak Modou Lo xam nga Ama la moo fusi bëri. jàppul woon ni que Modou Lo dina teg ñaari tànk ci ginnaaw bokkul woon ci calculam. bi mu gëddee Modou arrière ci la calcul bi fo. bu fekkoon ni que calcul bi faussé wul bi Modou Lo arrière moom Ama day taxaw. waaw. mais Modou dafa arrière mu fekk ko ci piège bi mooy kon li mu doon wax avant le combat mooy mbër la moo xam ne day màmm dina màmm bëreet yow nga daan ko pare te du xam daan ko. mooy bi Modou arrière dafa forcé. ñëw tëf Modou jox ko wet mu déclenché mbot jàppul ci dara. Modou wër ko nomb. waaw déclenché 24 coups de canon. la ilaha illallah. tey le problème de ce combat mooy que c'est un défi majeur pour Ama Baldé ak ay bokkam pour plusieurs raisons. yow seen naa wóor na leen ni Franky bu daanee Ama Baldé le 16 le 17 Pikine tas. c'est sûr. parce que waxuma la tas sax waaye tasaar lay def. du ñu attan la communication de Franky. déedéet comme ni nga ko waxee dafa réew. voilà Franc dafa am benn communication bu très osé. mooy boobaa dina joxor bi Eumeu Sène dina joxor bi Boy Niang le joxor bi boobu muy joxor Boy Niang mën na perturber sax Boy Niang ci combat am digganteem ak Omar Kane Reug Reug. mais Ama Baldé n'a plus le choix. oui. il a juré sur le tombe de son père. buur loolu est-ce que du 10. en tout cas. il n'a plus le choix. Cheikh Omar yow nga baal ma Cheikh Omar foo ma envoyé numéro. nee naa la WhatsApp. yow man fii gisuma fi dara de. waaw yow xaaral ma yónnee ko Instagram xanaa. waa yónnee ko Instagram. xanaa changé mënoo ma wax da nga changé numéro ci diggante bi. waxal numéro bi nga ko envoyé ma dégg bu dee mi ngi dox kay may na mi ngi dox. ah war ngaa jokkoo buur de. wallaay ndeysaan. grand ngàtt wata. mooy plus 34 bi 631 99 bi. 99 bi. waaw 33 47. waaw mais maa ngi yor téléphone bi nii waaye ñëwul. non est-ce que du li nga connecté man ci beneen téléphone bi laa ko dugal de est-ce que du li nga nekk Instagram nii. non ñaari téléphone laa yor. xoolal maa ngi la koy yónneewaat après fële nu mu tuddati Instagram nga xool. de toute façon di nga jokkoo ak sama grand léegi. voilà mais coach Gabon nee na il faut. waaw ñëw na Cheikh Omar ñëw na. ah voilà. coach Gabon comme ni ko Fadam di waxee nee na il faut que ñu woo Fadam ma ne ko déedéet Fadam kenn soxloo ko fi. donc c'est. oui soxla nañ ko fi kay. mooy que Ama Baldé a l'obligation d'honorer la mémoire. Il l'a dit
ñun géwél saa bu ñu waatee na sunu géñog bàyyi waat boobu sax moo ñu mën a def effet ñu ne la billaay wallahi taalaay Ama Baldé a un sacré client qui s'appelle Émile François Gomis alias Franky dañu mës a taxaw di waxtaan ci làmb mu ne ma buur jàppal ñaar yi ma lay wax ma ne ko mu ne ma làmb awma ci bàjjen xam lu ma ci gëm ma ne ko mu ne ma doole te gëm naa ne fépp fu ndaanaan di yegg ci làmb danaa fa yegg donc c'est un combat très difficile c'est un combat très difficile mais pour combat boobu noonu est-ce que coow li diisul ci kaw Franc sachant que c'est la première fois muy am xeetu combat yi ak coow li ni mu toll mafia wu Ama Baldé ni mu toll est-ce que du diis ci Franc c'est que waa parce que dañu yéex a dugg sur la bataille communicationnelle dañ ci yéex a dugg ñun ñi sax bi ñu waxee xaw leen a vexé heurté leen ñu gis seen bopp ci la ñu commencé se réveiller boo xoolee bi Ama Baldé di dajeeg Modou Lo la communication des Parcelois était plus drastique ok mooy dañu teeloon a jël les devants mais bi ñaari face-to-face yëpp Ama Baldé avait pris le dessus waa Pikine ni exploité piste boobu mais quand même la communication de Modou Lo kan mooy Jibi Ngom man mii la maa ngi kon am na lu nuyoo de laay dala ay waay mboroxe mi waay mooy sama copain la waay mboroxe moo ko ca dollil kii sukkanja ba non xaaral semaine prochaine bu fekkee ni xaaral beneen semaine bi bu fekkee mu ngi fi ñu jéem a xool ndax broxe bi dana ci dolleeku non dugal nga waaju neex kii tamit c'est le meilleur laa fa mi waaju neex a ngi nii barke Rasulullah donc en grosso modo combat très ci Ama Baldé nag la gën a difficile que ci Frank li tax mu difficile ci Ama Baldé mooy les défis ce sont des défis majeurs Modou Lo mu Pikine def fa ravage yi mu Frank Assane son bi est-ce que mën ngaa pose tuuti son bi 1 minute pour égali micro bi waaw xaaral ma jëm koo xool waaw micro bi rek dafa am son bruit bi fii la quoi waaw son bi la waaw bruit bi waaw waxo micro bi rek micro bi lay pose rek xaaral booy damay ak micro bi lay pose rek Assane wol booy ñu poser le micro bi waaw Assane waaw c'est bon alors pour donc comme maanaam ci côté Ama Baldé la gën a méttee quoi qu'on dise Franky est à 1 pas de def jaloore ji Modou Lo defoon Parcelles attention Franky bul fàtte ni dugg na Pikine daan na fa Tyson Junior Tyson 2 donc te bésam ak waa Pikine musul tuuti boo xoolee bésam ba keroog ak soq dafa meloon ni keroog Modou Lo Ama Baldé ñooy bëri donc bés bu Ama Baldé nelawee ba Franky daan ko dina indi Pikine coow loo xam ni kenn du xam foo koy waxe c'est vrai Franky tey bu daanee dafay wane suprématie mu wane le rôle de second bi mu am biir Parcelles ginnaaw Modou Lo donc l'additif bi Franc doon ci diggante Modou Lo kenn dootu ko lam-laame mooy dafay gagner sa position d'être le prince des arènes par A par B te bu boobaa na Boy Niang waaj na Balla Gaye waaj na Eumeu Sène waaj kenn mënul dox seen diggante ak Franky ba ci Sa Thiès sax na waaj lii nag tey bu amee Sa Thiès moo ci perdant ndax lan biñ ko naan yow la ak Franc
ba fay ko fay 80 millions. chat. C'était là où c'était le moment où jamais. man mi dama ci communiquer ba ne ko booy mun naa ma ne ko booy bi boo ko jëlul dina dem ba taxaw ci position boo xam ne moom mooy séddale. non mooy waay waay. pas que Sa Thiès avait pris franc ci jamono boobu daan ko. mais réponse bi mu joxe mooy nekkuma fi rek de may chance. lamb ni muy doxee dafa cartographie gu lamb moo changé. trop. mbër mu comprendre lool nag di nga yàgg ci saako yi doo bëri. donc combat la boo xam ni man jàpp ma ni longévité boobu ñu ci xalaat dana am mooy gëmuma ni que Franc ak Ama Baldé dinañu bëri 2 minutes du mat. mu ni gëmuma ko. jàpp ma ni dinañu bëri 2 minutes. bu arbitre sifflé dañuy daje. runkum daye la Ama Baldé loolu mooy li ko jik ci combat bi. parce que tey ragal naa ci ardo liggéey. bul waxati loolu buur. ragal naa ci est-ce que daanu na est-ce que daan na est-ce que dañ ko daan est-ce que daanu na est-ce que daanul. kon gis nga ni VAR mën na cee am aussi. non non mën na ci am wàll pourquoi pas mais li wóor ba wóor mooy que Ama Baldé ñëwul pour Franc diriger le combat parce que combat boobu ñaari ki diriger combat bi te njëkk nekk ci biir combat bi yow sa chance lay doon. d'accord. parce que mbër mu jàng bëre simple Reug Reug dama ko seetlu Franc ñaari erreur la ñu am mooy ku leen jiitu ci réaction indi leen ay problème. Serigne Ndiaye dafay déedéet général Malick dafa ànd ak risque benn copain boom service d'hygiène la ñu tase arène nationale. le lendemain ma doon dajeeg Franc final Iba Mar ne ma buur soo ma doon conseillé suba man ak Franc loo may conseillé ma ne ko nga njëkk ko ci maninam. mu ne ma luy man na ma ne ko lim bëgg a def nga ciiti ko ci. mooy bu arbitre ne prix daggal lewto bi. soo ko defee da nga koy daan. ca ngoon nga moo ma ne ma tey finalement ko jël maa daan Franc defu la ci moom. mu soo ko jiitoo ci réaction da nga koy daan. te Ama Baldé ileeru gumba la. mais bés bu déclaré guerre déclenché xeex bi Franc ki dagg xeex bi dagg ko. ci première seconde yi. pour bëre ak moom. mooy Franc dina daan ci bëre jël bu ñëpp di coow. maa la wax lii ma la wax te lii ma la wax bu leebu nga parce que Ama Baldé day essayer Franc jël coup bu yàq làmbam. waaw. foog mu désamorcer bëre bi Franc ki indaale. mooy carte mémoire bi la war a yàq. Franc atome yëpp ci affaire mooy bëre. ay borom goro bi. waaw bëre rek la bëgg. te bés. maa ngi nuyu Tafa Kandji mu ngi siyaar ñëpp maa ngi koy nuyu aussi grand Tafa Kandji. nit ku baax. donc écoutez Franc bu mu sóor bés bi doole kese moo koy daan làmb du doole kese. du doole kese de làmb dafa am lu mu làmb lu bari waa Pikine tamit bu ñu jàpp ni làmb ji mystique kese la. mu ni. waruñu jàpp loolu. bu gàllaaj kese dem Guinée Bissau dem fële dem nangam non Ama Baldé def bu fekkee tey muy dafa war a arrêter lépp se concentrer sur l'objectif. am na bés boo xam ne ça sera le 8. dafa war a xool moom Ama Baldé dafa war a évaluer. est-ce que ñaar face yi mu daje ak Franc def na impact psychologique ci Franc. que def na ko moom Ama Baldé def ci war a profité pour charger Franc psychologiquement ba mettre ko dans le doute. Franc ki warul nekk à l'aise. Franc ki s'il est à l'aise Ama Baldé mënul ci moom dara. kon looloo expliqué Ama Baldé di takk ci kawam. ka créer fitna. gis na loolu dana mel ne Poutine ak président Ukraine ba loolu foofu jàmm du fa am. Cheikh Omar la
bataille psychologique est primordiale ci sport de combat. Oui. Oui. C'est très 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 important. ñëpp jàpp nañ ne Ama Baldé xëy na Franky moo ko ëpp doole parce que Franky ni mu toll moo ko d'accord Franky c'est Franky. La ilaha illallah. mais est-ce que xam nga ne Franky si Omar oui si Omar est-ce que xam nga ne bu dee bu fi ne nii Franc ëpp ma Ama Baldé ëpp ma damay yëkkati loo xam duñ ko yëg damay yëkkati loo xam duñ ko yëkkati damay def ci entraînement loo xam duñ ko def waaye dafa am luñ naan doole naturel loo xam ne si nii ci nit ki la nekk te loolu sañ-sañ da koy indaale te Ama Baldé da ko am Ama Baldé il est bien dans son corps xam nga dafa am lu may signaler boobu ba tey kenn faalewu muy dama xool Modou Lo xool Laye Pythagore xool Mbacké Faye waaw xool Petit Lo xool Anaconda Franc dafa mel même coach bi leen di entraîner moo leen di entraîner ak les mêmes méthodes koo ci gis ci ñoom corpulence am ngay gën a gis que physique am tey loolu indil na Modou Lo problème yoon bi muy dajeeg Siteu Modou Lo n'était pas bien dans son corps loolu lañ naan pëli pëng tunug jë Modou Lo n'était pas du tout dëgg la am na doole am na nga mais Modou Lo du genre non du genre boobu du genre boobu Franky dafa dafa dëj Franc mu takk ngemb ba dongali dëj gi ngay njëkk gis man j'aime pas le Franky bi ma gis tey laa gën a wax su daanee ak bu daanu ndax lan buur non il a tout maanaam il a pris trop de muscle si Omar buur géew li muy bañ a wax mooy Franc def kat appi ñu xar Franc wala nga jàpp tànk bi Franc toog yooyu def ci am Franc bu jëlee poids tànk yi dootu laalante parce que ni mu yi day fees parce que ni mu toll leen rek ko jig mooy neutraliser Ama Baldé ci combat pour def ko lim ko bëgg a def mooy jàpp ko mais est-ce que Ama Baldé jàpp ko ci bés bi mel ni yomb na épreuve de force est-ce que dana ci am waaw jàpp ko nag ko na puus parce que Ama ñëwul pour bëri si li Franc bëgg a bëri bu ko defee erreur lay doon ñu ngi naan Franc ci remise lay xeex d'accord na mais bu leen fàtte ni Franc buy dóor dafay tëb buy remise day tëb parce que crochet bi dafa gàtt jegewul trop mënu la toucher te bu ngeen doon xeex échange am njaay joxal jóob est-ce que dina am la portée d'un crochet droite ou bien d'un crochet gauche par rapport à ses biceps parce que bu fekkee ni que biceps yi jeune la du jam crochet droite mais day laaw te bu laawee ñu fente ko nag mais est-ce que aussi buur Ama Baldé li mu bëgg a tënk ci 1 minute 2 minutes bu ko Franc résister est-ce que aussi du nekk avantage yu Franc Ama Baldé ñi ko résister ñëpp ci première carton wu làmb dañ ko daan ñi ko résister plus de 5 minutes ba def ko ñàkk par day mbër moo xam ni premier soufflam fa muy génnee du baax ci moom mu waral ñaare bu ngeen contact bi yàgg nga diis comme maanaam comme Franky pour nga épuiser moom énergie am dafay yomb du dafa ñàkk doole dafa am mbër yoo xam ne noonu la leen yàlla bindee d'accord day mel ne xel mi day réer buur dama bëgg nga may ma buur balaa ngaa dem ci combat ci foofu dama bëgg après nga may ma tuuti ci déclaration Modou Lo réaction de Balla Gaye nan nga ko gisee foofu la ñuy jeexale ak yow mais ma bàyyi Mouhry sa doomu ndey bu bees bii ma la way Korsuron maa ngi ñëw ci yow le temps que may libéré Mouhry waaw alors lan ngay tënk ci combat boobu noonu aussi xam nga Modou Lo réaction man daal Ama Baldé coup bi mu dóor Franc ci signature bi Franc bu mu indaale loolu ci làmb ja Franc bu mu indaale
coup bi ma Ama Baldé dóor ca signature ba bu mu ko indaale ca làmb ja na ñëw pour bëree si te bañ a indaale mer Modou Lo ak Balla Gaye nag ñoom li ñuy wax noonu moom mooy neexal ci neexal làmb ji la bokk. d'accord nga combat boobu revanche bi 3e fois. non man d'accord ma combat boobu man maa ngi ci am na booy yu saf yu fi nekk Sa Thiès Modou Lo ay ñoom rëg-rëg Modou Lo ay même Ama Baldé bu daanee bu fekkee dafa daan Franc revanche moom Modou Lo yooyu noonu ma bëreentu yëre na ay ñaari combat ñetti combat loolu neexul Cheikh Omar combat bi mooy Sa Thiès Modou Lo bu fekkee ne Ama Baldé dafa daan Franc bëre Modou Lo yaa ngi dégg rëg-rëg Modou Lo yooyu ay combat la bu fekkee ne Franc dafa daan Ama Baldé Franc am na Sa Thiès am na Boy Niang am na Eumeu Sène bu bëggee rëg-rëg am na rëg-rëg ok mais tàngal ceeb yu bari yi moom jaru mais nag am na tàngal ceeb yoo xamante ne moo yor lamb ji moo ko xaalis fuuf moo ni ma déggee la communication de Modou Lo waaw li muy signifié dafa bari non maanaam Modou Lo dafa mel ne moom ci boppam instant bi dañ ko déey pour mu jëlaat Balla Gaye man loolu laa xalaat quoi xam nga la lay signifié yabul Balla Gaye yab goo xam ne si ne war naa toll biir stade di jox Balla Gaye kàddu yooyu mel ne di ko dóor ay missile fetal yooyu noonu ay Mouré Modou Lo li gëm sama waxi démb mooy sama waxu tey saa yi ma ko waxee ñu ne buur nangam Modou Lo gëm na ni bu bëree ba bàyyi te daanul Balla Gaye de amul lim bëgg ci dundam buur defal ma foofu code ma libéré Mouré ma dugal code sur ron mais Mouré baa ngi nii tege Mouré mu ne lu waajo tege nga ni mu ne reer baa ngi tege waaye non yow pour envoyé naa la benn affaire WhatsApp benn capturation buur yëral loolu moo ko yàlla na gudd fan kontaan naa allahumma amin allahumma amin sama mafia la bokk de sama mafia la bokk de non yow sa mafia ay kooba rek ci nekk xam nga yii yëpp dañ may jàppale pour nga jàppale ma pour ñaareel bi non pour boo wootee rek ko bippee mu woo la barki Serigne Bamba waaw Cheikh ma des fois day baax boo bippee boo xam ne boo bippee ñu woote la rek am na lu tax barki borom Touba waaw donc jërëjëf semaine prochaine maa ngi lay xaar inchallah weekend prochaine amoo muskila waa jaajëf waaw mais compétition bi amoon Sénégal nu mu demee compétition bi amoon Sénégal dafa jàll wala waaw jàll na mais bon compétition bi taxul am yenn waaw mooy loolu eggul quoi ok man doon nañ ma ci woo sama benn waay bu nekk France doon na ma wax pour ñu dem mais mënu ma ñëw quoi non compétition su ma dellu siwaatee ngay xam lépp dëgg la yow kay ñëwaat ba yàlla nattoo ba ngay dem Sénégal bañ tombé fa dañuy def suñ compétition maag yow walla nag noonu la demee mais maa ngi leen jëlaat léegi ci suuf ñaatal ok waaw inshallah jaajëf waaw jaajëf waaw jaajëf kontaan naa waaw jaajëf grand Malick maa ngi lay siyaar bu baax a baax mais coach Ron waaw sama waa ji coach Ron gisuma la bu baax waaw sama néeg bi moo xaw a lëndëm sama lamp bi xaw a lëndëm ok coach Ron buur maa koy siyaar waaw maa lay siyaar bu baax waaw delloo ziar coach Ron day jox sa wàccuwaay bu baax buur ñoo ngi lay ziar bu baax grand bi kanji bu baax kanji moom dugg maa ngi koy siyaar bu baax ziar grand bàyyi jàmm bu baax rek ñoo ngi lay ziar bu baax grand maa déglu naa waxtaan bu baax nag teelu naa ko bu baax mais maa ngi lay siyaar ci màggal bii ñu jógee waaw man sëñ Fallu sama xarit la Alaaji Baara sama nami dëgg la seen sët mooy sama sëriñ ndeysaan man ànd naa ak Alaaji Baara ñeenti at ndeysaan bu sëñ Baara daan génn Touba maay sol seet maa jiit ci kanam bi sëñ Baara wàccee ci laa def ay njañ ndeysaan kay noonu la demee waaw waxtaan bi déglu nga ko keroog nag waa Fass dañ maa jëw waaw waa Fass dañ laa jëw moo tax fu mu toll nii ñoom Momar dañoo daw foofu laay duggee nag waaye dama leen bëgg a xamal ne leen Gris Bordeaux li ma wax dama leen Gris Bordeaux waaw na may waa Fass xadaratu juma laa wax mbaab xumbal na bàyyi lan dégguma na may xadaratu juma mbaab xumbal man loolu laa wax roi des arènes Tigre de Fass boo xam ne 12 ans de combat 12 ans de défaite waa Fass dañoo
sonn man leen Gris Bordeaux leen penc ma jox leen seen xaftaan loolu laa wax. mais coach nag baal leen loolu quoi xam nga ñoom baal leen loolu tamit Gris nee na day dellu si Gris nee na day entraîné dellu si. xaaral ma wax la leen Gris sport professionnel moo bàyyi. Gris Eumeu Sène ku mag. ci Eumeu Sène. li ñu wax. daa defaru ba Eumeu Sène yor Gris mën na ko am. ah jaaxal na ma de man de jaaxal na ma lool sax. mënta nekk lamb dafa am réalité sport dafa am réalité daa am loo xam ne loolu boo ko mënatul da ngay teel a ba ci njëkk. Gris Bordeaux maa ko mag. Gris maa ko mag fop. ah. tey mooy million te ba tey maa ngi sport. dëgg la de état physique bi nga yor moom macha allah quoi. léegi nag problème bi yëpp xam nga lan la. teel a nekk patron baaxul. lamb dafa am réalité boo ko moytul rek bàyyil. loolu de la Momar di bañ a dégg Momar bu Fass ak Toumani. déglu naa seen waxtaan ci combat Ama Baldé Franc déglu naa ko bu baax. waaw. gis naa Ama. gis naa Franc. Ama dafa yëg ci rapide Samba Laobé. nga ni. waaw Ama dafa yëg ci rapide Samba Laobé. expliquer ma loolu. yëg ci rapide Samba Laobé xam nga tey Ama moo daan Gris Bordeaux. waaw. na jox leen ma Franc borom laa même bu rëy. waaw. tey Ama warul summeeku ñu ne liggéeyul. waaw. Ama warul bëri ñu ne daa gaaw a sonn. waaw. Ama warul xeex juum. te Franc 3 ans yi génn nii. Franc yambale ci biir caa. day xale bu mujj dugg ci làmb. am doole bi gaa yi am sañ-sañ bi am bëri bi. te am suuf da lay imposé ne la maa la ëpp doole doo ma fi yàggal. man nag su may indiwoon Ama Baldé ci làmb jooju. waaw. du ma ko bëriloo dana ko jàngal ko tabbat yi daa abi lahabin. luy loolu. Ama il faut mu jàngal Franc tabbat yi daa abi lahabin wa tabba. luy loolu. xaa déggoo na basa rabbika la sa jiidul. mooy. ina basa lu muy tekki. xaw ma ko. yàlla dinaa leen mbugal. ina basa mooy box. noonu laa koy tekkee ci yow. waaw ina basa rabbika la sa jiidul. mbàccum gerte quoi. mbàccum gerte waaye il faut mu tàpp ko tàpp yu metti pour mën ko daan. parce que Franc dafa mën a bëre. dafa agressif. te doole ji néewul. Franc mbër musu koo dóor mu kaaw. mbër musu koo yóbbu ardo. léegi yow boo ko yóbbu ardo c'est gagné nga 5 points. dëgg la. boo ko dóoree mu kaaw gagné nga 10 points. Ama li ma koy conseillé foofu mooy bu mu dóor corrigé bu long bu luppe bu Franc jàpp ci wetu ngemb li. parce que mbër na tam la man danga koy moytu. Franc bu taboo ci wetu Ama boobu. ba dugal bopp bi ci poxat. waa Pikine nañ jóg. Ama waru bëreeg Franc wet latéral milieu la war a bëreeg moom milieu. bilaay coach waay bilaay coach lu réel milieu la war a bëreeg moom. milieu la war a bëreeg moom fu mu jógee mu sol ko ndax boobu koy perkil. Ama bu Franc jógee war na koo sol ndax daw tenir ko roose ko laal ci mâchoire laal ci noppi waa ji gëlëm. waaye gis nga Franc ku mu daw tàkk ba nga da ngay mbot wax ko yàqu nga. moom rek la bëgg. walaay moom mais Franc moom est-ce que day xaar Ama Baldé jóg déclenché wu ci kawam wala Franc moom dafa war a tase ak Ama Baldé lu mu war a def. non xam nga Franc leen rek laa koy tere mooy Ama duma na ko ci stade ba fële duma ko ci signature ba bu mu koy daale ci biir làmb. mais tey ma duma ko. na fàtte lépp sur le psychologiquement ñëw ne Franc bu bees. tey man su may déglu Franc ci làmb jooju dama naan ko bu Ama addu suble waroon Ama dama laa ragal. parce que tamit il faut ñu xam ne làmb du 14 18 45 cinq mayen la.
lamb ngaa ko du ko def la ngay wax ak la ngay def bokk mbër da ngay nekk dëmm ci biir géew nekk war kat ci biir géew mbër mu gën a muus rek si lamb yaay daan fit baax na doole baax na waaye xel doole xel c'est important doole xel bu xel ma ñëwee te doole ja day yokk waaye lu doole ja bari xel ma newu fa doole ji day nëb wala am na bu Tabaski ngay doon rek wala doog tam xarit maa ngi ñëw léegi ak yow eggale ak yow ci favori bi ak ni nga gis ndee ñëwee état physique maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy Tafa Kandji grand maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëggee di am mbégte ci ni nga duggee ci live bi mais Omar maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf di ziar buur taalibe Sëñ Mbàkke Madina no barakaat di ziar grand Ron di ziar gars yi ñu ñuy seetaan yëpp macha allah. di rafetlu waxtaan bi. waxtaan bi am na solo quoi dama seetaan ba ci yàgg. man a xaaral ma dugg quoi. mais parce que. oui. waaw gis naa la gis ci live bi mais loo gisee lamb ji fu mu toll nii ni mu demee pratiquement ci entraînement yi nga xamante ne gis nañ shooting yi nga xamante ne génn na ci diggante Franc xam nga ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé xam nga ñu ngi gis seen état physique. man capp soos te ñëwaat dans 5 minutes. waaw bëggoon naa laa am ci réaction Balla Gaye bi. non mais ñëwaatal maa ngi dugaat léegi ok. D'accord, Bour. D'accord, vas-y. Bon appétit, Bour. Waaw, Tafa. waaw seeraan naa seen shooting yi suivre naa seen sortie seen entraînement yi aussi maa ngi koy gis comme ni ko ñëpp di gisee. mais vraiment c'est un combat boo xamante ni ça promet quoi. parce que ñaari champion lañu kenn ku ci nekk man gëm naa ne tu es au meilleur de ta forme fi mu ne nii. mais li ki ñu xaw a jaaxal tuuti Franc bu indi état physique jaaxaluñu mais Ama Baldé mi nga xamante ne def na sorti face à Modou Lo face à Gris Bordeaux gisuñu Ama Baldé bii mu jékki-jékki ci benn laps de temps Ama Baldé dafa mel ni ku dellu si waat nan nga jàngatee loolu noonu ak travail boobu noonu nga ko gisee ndax dafay déterminant ci combat bi nii. waaw mais Omar ñun ñëpp xam nañ ne aussi nag Ama bi ñu doon gis ci temps yi yëpp Ama bu feebaroon la aussi. parce que xam nga day am ay séquelles yoo xam ne boo koy sooxaale munoo koo boole ak indi état de forme. mais Ama ñi ko xam bi mu duggee ci làmb ba baa muy bëre ak Modou Lo mais Ama musul bëre indiwul état. waaw il a eu la malchance nag préparer combat contre Modou Lo ak ay difficultés loolu ak làmb ñoo ànd. mais Ama kay bu ci nekkee buy ñëw ci làmb da lay indil état moom macha allah te gis nañ ne comme ni mu ko waxee macha allah bon il touche du bois dara jotu ko fi mu ne nii donc nag bu indee état bi moom vraiment duñu jaaxal duñu bett aussi. parce que combat bi aussi Omar bul fàtte ne combat bi Ama moo ko jëlal boppam ah. c'est vrai. te combat bu déterminant la ci suite carrière am aussi. mais li mu indi nii yow jàpp nga ne doy na la pour mu jàkkaarloog Franc parce que loo ci mënta wax aussi ñaari physique yi xaw na wuute. non lii baax na xam nga mbër bu ci nekk ak sa style ni ngay bëree. kenn ku ci nekk peut-être ak sa ay encadreur ni ñu bëgg nga aborder combat bi selon ñoom noonu ci lañ lay entraîner ci sa état parce que loolu am na ci solo aussi. waaw am na ci solo mais Ama Franc bu ko doole la Omar. nga ni. Tafa Kandji li Sénégal yëpp di wax nga ni Franc ëppul doole Ama Baldé. man ci man bokk kon ci man. Omar. vendredi mooy kañ barki démb. waaw. man ak Ama ñoo toog ba 23h00 lañ taxali ko toog laa la wax. boobu bi mu jógee France ba tey maa ngi koy door a gis nii ñu toog. waxtaan nañ plus de 2 heures de temps ñoo nekkoon dama ne man Ama bi ma gis. mën naa juum laa wax mais man gaw ma ne Franc ko ëpp doole gaw ma loolu. mais Tafa état d'esprit kon Ama noo ko gisee. ndax Ama mi nga xamoon fi mu préparé gars yi ndax. c'est le même macha allah Ama dafa teel a liir sax combat bi.
je vais pas entrer dans les détails nag du ma dugg ci détails yi. mais seq nañ jokkalante. wax ci combat bi tactiquement wax mais Ama équation boo ko ci tegal da koy résoudre ma xam ne mi ngi ànd ak xel mi. dafa pare liir na. Ama xam na Franc de. mafia bi nga xamante ne pratiquement waa Parcelles am nañ ko autour de Ama Baldé gis nañu aussi waa Pikine ñu ngi góorgóorlu di jéem a indi xam nga Ama Baldé pour mu nekk à 100% ndax li Modou Lo tas pratique pas tas quoi mais li mu def Pikine ngeen di bañ ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ki Franc répété ko wala. non gis nga Omar yooyu yëpp day neexal làmb rek yooyu wàllu teen la rek gars yi bu ñëwee ci pind bi la ñuy yam. gis nga Omar am na loo xamante ni bu nekkul ci yow. bu la àdduna bépp nekkoon sa ginnaaw di la bousser mënuñ koo def ci yow dafa am loo xam ne day nekk ci nit ki quoi. yooyu yëpp Omar waaw neexal la rek xoolal interview yi nii wax kenn ku ci nekk bousser sa mbër affaire mais am na loo xamante ni ci Ama ak Franc ci ñoom ñaar lay dépendre du Modou Lo du ay Eumeu Sène Boy Niang déedéet lu leer laa lay wax. mooy fii. quoi gis nañu ñoom ñaar ñëpp dellu si nañu def nañu seen ay shooting mais quand même Tafa boo xoolee Franc nga xool Franc ni mu yokkee puissance am xam nga ne am ngeen sacré client Franc. non man xam nga man du ma varié sama ay discours Franc ndaanaan la Franc champion la loolu Omar kenn weranteetu ko Ama Baldé combat dëgg la am ku ko yombalal combat bi su ko ñàkkee yàlla tere yaa ko xañ. Ama il a un sacré client loolu kenn weranteetu ko. mais xam nga puissance su Franc ak dooleem xam nga man duma ci mën a aventurer wu tuuti parce que xam nga Franc comme nekkuñu gisuma ko aussi muy entraîné man ci côté Ama rek laay mën a wax. waaw ci côté Ama laay wax parce que xaw naa ko maîtriser te lu mu bon gis naa ko ba pare échanger nañ man ak moom. mais man mentalement est-ce que oui mentalement parce que gis nañu Ama Baldé wax na ba benn moment daal di aalu waat ci bàmbeelu bàyyam mais est-ce que mentalement saa mu ngi fi. yàlla xam na ne billahi wallahi taala Ama mi ngi fi billahi mentalement il est prêt. pare na de wallahi pare na. làmb nag reenu ñàmbi la kenn ku ci nekk aussi da ngay def li ngay yaakaar ne boo demee ci bis ba mën na la may ndam ànd ak sa ay mbokk. ñu ko koy ñaanal aussi yàlla na ko suñu borom defal muy ndam lu seddu guy te gaaw waaye pare na de te liggéey na lu ko may ndam de. tumaani de lii la ci doon xaar ak ki nga xamante ne moom mooy Momar. mais yaa bëri na su mais course doon. waaw. dégg nga li Tafa wax. lan nga ci mën a dolli ak lan nga ci mën a surtout man dama la bëggoon laajte ci état physique gu ñaari mbër yi ndax kenn ku ci nekk day dépendre ci seen état physique dafay dépendre ci ñoom ni ñu bëgg a bëree c'est-à-dire ku mel ni Franc ñëpp a ngi naan bu jàppee Ama Baldé ñëpp a ngi naan bu xeexee est-ce que ndax looloo tax différence de poids bi am. ma wax la lenn. waaw. yaa ngi may dégg. maa ngi dégg bu baax. Ama Baldé état bi mu yor nii gëj na ko am juróomi at wala juróom benn. xanaa xamoon ne Ama Baldé gi gu bari da koy sonal. Ama contre Modou Lo contre Gris Bordeaux état yi mu yor baaxul. boo xoolee dafa am kóol bu bari te Ama combat bi boo xoolee abdominaux yi. Ama sax bu summi ko ma gàttalal la wax ji rek. Ama combat bi su summi ko ñaan Ama cam wala Ama entraîné dafa yëpp waa Pikine. parce que Ama moo xool adversaire bi ba xam ni kii manuma mun a jox leen ma avance bi ñii fi ñëpp bàyyi jox leen ma ko. kon Ama te tollootul fi ñu ko waxee dama entraînement. wala Ama war tollootul fi ñu ko waxee da ngay ragal Franc. tey Ama bu fekkoon ni compétition la. Ama amatul na 2 points. ndax lan. ku la boot fële. roganti la fële. soo xefee bu jox la biberon. dégg nga war a dégg ma. xaaral ma dégg naa la mais est-ce que. boo sàgganee bañ boot la. ki la boot dina la roganti te bu la rogantee boo xefee bu jox la biberon. li ma jaaxal nag mooy ndax nampal wala déet looloo ma jaaxal waaye boot na ko roganti na ko. mais course
est-ce que xam nga kan mooy Franc mësagul daanu xamagu est-ce que xam nga kan mooy Franc. non Franc mbër kaamil la Franc nee la yamb la ci biir caaya Franc dafa am doole. te mën naa bëre. ba pare li gën a jafe la Franc am mooy luur bu woyof la. Franc képp boo duggoon YouTube à part Tyson boobu nekk ci Eumeu Sène dañ xeexu bagaar yooyu mu dul ko mu daanu. Franc ñëpp Franc leen jaar. kon ama bu fekkee am na technicien la estafam am nañ technicien war nañoo jàng ne Franc lii mooy forme ñu fatt ko déggu li ma wax léegi ne la ama bu ak lu bëri bi gaaw ak lu mu yàgg bu Franc jaaree ci Franc bi. lan ngay digal Franc fu mu toll nii bu arbitre sifflé woon Ama Baldé tàkk ci kawam. man su ma digloon Franc dama koy wax wala Ama ragal parce que Ama menacé na ko ñaari yoon signature bi. waaw da nga ñëw ci géew yi woon na ko dama laa ragal pour Ama jóg nga exploité ko. Ama nag moom su ma koy doon ci làmb dama leen ko jàngalal Franc tabat yedda abi lahabit. mooy xeexal ak moom. waaw nga tëjee ko inna basa rabbika la sa diidu. la ilaha illallah mais Assane Franc est-ce que Ama Baldé dax na ko xeex. Franc xeexam tamit demul noonu. mais boo mënee bëree lool xeex lu mu lay jëriñ saako bay di bàyyi Gris mbër ñaar la da ngay mën a bëre mën a xeex mbaa nga mën a bëre mën a moytu tey soo mënee bëre nga day ak mbër mu mën a xeex mën a bëre kan mooy gañ a point ki mën a xeex mën a bëre jeex na Ama warul def leen lu Franc kaay sama bakkan laa lay jox fu Franc yëngoo mu roote Franc ku koy daan il faut nga duma mais Ama Baldé tamit ñi ka daan ñëpp dañ koo duma. kan ñoo ko duma. dañuy tase ak moom ku xam nga boo ko perturbé wul moom it doo ko daan. déedéet Ama kan ñoo ko dóor. nees dóor na ko. boobu xale la. ah non mais Modou Lo jël dóor na ko crochet droite waaye bëre bi si bëre la jël. waaw. waaw est-ce que Franc du waajal crochet droite boobu. xam nga làmb ji ñaari fausse garde lañu. ñoom ñaar ñëpp pied droite la ñuy jiital. bu ne boo déparé fii si gauche bi ngay arrivé. ba baax bu Ama dëggalee Franc dëggal ki gën a muus gën a vigilant mën naa dóor moroom mu kaaw ak ki gën a ñeme. parce que ñoo bokk côté bi ñuy xeexee te buñ déparé di song ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu jëm. waa léegi ñoom ñaar bu ñu dëggalee xeex bi. ñoom ñaar bu ñu taxawee ne dañuy samp jaaga ne dañuy xeex. dañuy reyante te kenn wóorul ci moromam. bu kaawu di am ci kër nga koy séentoo. ki gën a vigilant gën a muus gën a gaaw parce que xeex ki gën a ñeme. dàqa xool mooy dóor moromam mu daanu. parce que coré sa mâchoire boo gis mu dal ci mâchoire jàmbur borom gisu ko waaye boo ko gisee moytu ko. coup bi lay kaaw dëgg-dëgg bu mu si adversaire xeex du ko gis booy xeex doo ko gis. waa léegi nag si biir bagaar lu ne mën naa am foofu noonu parce que Ama est puissant gis naa bras bu baax yi muy rek épaule yi ak doo bu baax Franc gis naa doo bi gis naa épaule yi gis naa bras bi ku dina xool naa la waaye dama ne la ku jël sa koro sa mâchoire sa lamb di nga ñibbi kër ga. ki nga xamante ne Tafa di nga ñibbi kër ga. ok Tafa gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose ñu def seen shooting ñoom it gis nañ ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu Liss Ndiago li ñu doon wax ci poids bi boo xoolee liggéey na ba séché ko mais différence de poids am na ci combat boobu bu énorme pratiquement nan nga gisee combat bi Seni Chérif maa ngi lay nuyu Ralph bi d'accord naa la ko jox. waaw combat boobu de bon mën nga ne c'est l'expérience face à la jeunesse donc noonu nga ko mën a waxee parce que Lac Rose moo ko devancé ci làmb. bien sûr mais combat boobu moom Omar soo bëggee dégg-dégg. man Lac Rose laay jox favori ba baa may gis le cas contraire quoi. kan ngay jox favori. non Lac Rose largement favori pour man. parce que Omar bien vrai que làmb nag bëri na surprise bëri na détail mais honnêtement bu Lac
nekkee ci forme Liss Ndiago waru ko mën a ébranler ci xeex mënu ko ébranler ci bëre honnêtement quoi. mais nekkam ci forme boobu noonu moom mooy duteloo nit ñi est-ce que am na rapidité bi mu amoon xam nga ci blessure bi mu jógee est-ce que xam nga booy bi du ko egg fu ko neexul par exemple. non je pense pas nag vraiment parce que Lac Rose xam na combat bi mu jël. xam nga des fois des fois da ngay jël combat yoo xamante ni da ngay xam ne sa loxo rëpp ci sax du yoon. parce que déjà bu fekkente ne woon ne làmb tollut fii mu toll Lac Rose Liss Ndiago du yoonu làmbam. bien vrai que nag Liss benn étoile montante la boo xamante ni moom aussi mi ngi def ay preuve am mais ñoom ñaar dafa xaw am écart quoi. donc Lac Rose combat boobu pour man. oui est-ce que combat bi yoon la woon kon ci Liss Ndiago est-ce que gars yi forcé wuñu ko fu sori. non Liss Ndiago amul dara lu muy perdre ci combat bi et il a beaucoup à gagner et rien à perdre moom kay Lac Rose kay nga waroon laaj ndax Lac Rose est-ce que yoonu làmbam la woon. ah d'accord. waaw mais nag làmb léegi ak ni muy doxee xam nga li ma la wax. waaw loolu mën na kii mais Lac Rose combat bi pour man jarul kenn di ko ci conseillé. coach Ron Lac Rose génération Lac Rose balaa ngay dem ci Ron Lac Rose génération Lac Rose dem na ba benn période ñu doon bëgg a dox combat am ak Ama Baldé bii. ay Ama Baldé ay Boy Niang Lac Rose foofu la bokk cercle boobu Sa Thiès. ñoom ñett ñooñu Lac Rose bu amul woon blessure jeune homme bi peut-être ak retardement bi mu am ci làmb mais doo ko tudd di tudd booy yi. donc nag dama nag combat la boo xamante ni c'est un combat piège nag ci moom. mais gëm naa ne. waaw gëm naa ne dina xam ni mu koy aborder parce que Liss Ndiago rek moo am lu muy gagné ci combat. oui. Lac Rose nag moo ci ëpp lu muy perte. attention. lamb moom Omar saa boo jëlee mbër. ñu toll ci bu ñuy def éventualité yi ñu ne boo ko daanee ñu ne ah waaye non moo ko mën waaye bu la daanee ñëpp dar seen loxo. dar seen gémmiñ. lamb jooju moom lamb à haut risque la. c'est vrai. c'est vrai coach Ron nan nga gisee combat boobu mais aussi différence poids bi ci am quoi. li Kandji wax rek laay déggal. àdduna moo tëri di blessure def Lac Rose. waaye Lac Rose bu doon lamb tey. moroom Ama Baldé Sa Thiès ay Boy Niang loolu mooy loom. Liss tey moo ñëw pour passer bac. Lac Rose du ragal. te léwul bëre. man naa xeex. te contre Quench. laa ne Lac Rose muy ñëw. mu ñëw exploiter contre fils de Balla. ñëw daan awaa ji muy Birima. ma sa ten de joor. te bi ci booy. te génn na ci expérience génn ci xam-xam. te ñam na mu neex mu ñamaat day bëgg a ñamaat. Lac Rose amul lu perte foofu ci combat boobu noonu. loolu ñëw jox booy bis bi. loolu la may nga for yóbbu ngéwél. nit ñoo bëree fukki at. kii ñëw bëre 4 ans buñu leen boole da nga koy jox lépp. tëjal buntu kër. tëj saal de bee toog di ko xool. Lac Rose noonu la war a bëree ci erreur booy bi la war a bëree. ci erreur booy bi la war a bëree. ci la war a bëree. mais déplacement bi ak rapidité booy bi est-ce que du ko perturber ak poids bi différence poids bi. est-ce que xam nga ne Liss Ndiago est-ce que xam nga ne Liss ëpp doole Lac Rose. dégguma xaar nga ni la. Liss ëpp doole Lac Rose. Liss Ndiago moo ëpp doole Lac Rose. déedéet dama ne Liss ëpp doole Lac Rose. dégguma woon reeraguma. dàq koo deuxièmement dàq koo xeex. waaw. troisièmement ëpp ko fit. quatrièmement dàq koo bëre. te gënu koo baax estafu làmb. ok. Liss leen rek moo ko mën a may sens ci combat bi mooy mu indil Lac Rose bur yi. d'accord. daa war a indil Lac Rose bur yi. ci naka mooy xeex ak moom poussé ko. Liss daa war a xeex ak Lac Rose.
parce que Lac Rose àgg ci ay tànkam Lac Rose àgg ci ay tànkam yombul. Lac Rose àgg ci ay tànkam daa yombul. te lamb day am fooy jaar nga am foo jaaraat day am lu mu lay yokk. Lac Rose contre Quench boobu dafa jóge ci feebar ñëw def stage ndax moo ngi tane mu ñëw tane li Quench ay minutes yu bari Quench daan bàyyiwul mu continuer entraînement ñëw tane Fils de Balla doo ko croisé mâchoire Fils de Balla tak tari mu am lu mu ñam mu neex mu ñëwaat continuer entraînement ñëwaat ci Jackson mi gën a réussir kon Lac Rose am jarut wax mooy bëre am na expérience. ok. Iblis moo war a indi Lac Rose buur yi sayta Iblis alxatir. lan ngay moytuloo liis ci combat bi lan nga ko ci moytuloo. percule Lac Rose bi. ak mu yàkkam di song bi ñu fax ku mu rëpp. ok. parce que Lac Rose kenn du ko lan nga koy plaqué noonu kenn du ko songee noonu de. Lac Rose boo xoolee ñu ko daan yëpp yow daw takk ci ndigg li. kon si ndigg la takk. saa ci yaa ci ndigg bi da ko bëriloo ba mu soo voilà. Lac Rose ñu ko daan yëpp ndigg lañ jaar rek ci ndigg lañ jaar dañ koo bëriloo ba mu sonn. contre Moussa Ndoye dafa perte lim perte maanaam lamb jooju indiwul dara indiwul condition andiwul doole fit la fa indi dem ba mootul waa Fass ay mag lañ ñu yàq lamb ja ak pareille manière. waa Fass tamit loolu duñ ko bàyyi tamit loolu. tey lu lamb ji tey lu dal mbëri waa Fass ñoo ko indi ci lamb ji. dagg yi ñuy dagg mbëri yi live bi. dagg yi xaaral wax la rek dagg yi ñuy dagg mbëri waa Fass ñoo ko fi indi. Tapha Gueye contre Yékini. waaw. ci lu passé dagg mbëri waa Fass ñoo ko fi indi. waa Fass. xëppante gàllaaj yi waa Fass ñoo ko indi contre Gris Bordeaux Bombardier. ñu ko ndomba Bombardier ci baat bi. seeti waa Fass ñoo tax ñu tere ko fi. xar bu ñuul ba xar bu ñuul ba ñu doon contre Bombardier moo tax ñu terewaat ko ci CNG bi. la ilaha illallah. man du ma bind de man aw ma jotu di bind ay téléphone man du ma bind ci ay téléphone nag di bind ci ay këyit waaye lu ma xas gis naa ko jàpp naa. léegi ingri passé la isi géej waaye amatul xam nga lan moo am. waaw. sport hygiène de vie lekk tëdd xool ñu mel ni Tapha Kandji xam luy sport xam luy làmb ñu topp sa ginnaaw ñu lay wax ngay dégg loolu léegi loolu moo yor làmb. waaye làmb Momar nee na lan mooy problème bi quoi da nga sonal waa Fass mais coach loolu li mu gis lay wax. dëgg la yàlla dëgg la yàlla bëgg. Bombardier Gris Bordeaux ñoom ñoo indi xar bu ñuul. Bombardier Gris Bordeaux ñoom ñoo indi xar bu ñuul. ñoo indi seetu ñu ndomba Bombardier amul wala am na wala amul. am na. Yékini Tapha Gueye day daw di ko lijjanti Cheikh Niang borom yëngu leen dugg ci biir géew bi dóor Yékini am na wala amul. am na de. am na léegi seen bi ne ku indi ci gàllaaj ñu taxal la lii ku defati lii ñu def ñu dóor la sanction yi. mbir mu arrêté ñu dagg sa xaalis kon kay loolu am na. am na de. Lac Rose mbër la. xëy na tolof toppoon na ko ci làmb mu blessé toog ay at perte repère bañ a découragé ñëw testaat boppam ba gisaat na ruq bi. Lac Rose man xam naa fi mu dëkk fi yëmbal. heureusement bi mu dëkkee sax côté yëmbal nga xamante ne parfois sax xam nga état d'esprit banlieue bi xam nga ak gars yi mooy loolu nante bi dana xaw a wàññeeku quoi. dama lay bañ a wax rek am na combat boo xam ni. dem naa ko biir këram ne ko bul bëree nii bëreel nii. te boobu moo daan. boobu sama benn boy bu mu dëkkal sama benn boy boo amoon combat rek ma ñëw këram seet si ko booy ne ma comme Lac Rose suñu dëkkandoo la. am nga tuuti expérience dañ dem kër Lac Rose nga am loo wax ak moom ma bañ. bu ma ñëwee xam nga mbër wóolul kenn. mu may nëbbatu. fekk man li may wax dama ko nëbbul ma toog ci ëtt taxaw ci ëtt bi ne leen bu defee nii def nii bu moytul lii pare naa bi nga waxee bay génn
mu doon dafa grand nga def ma ne ko maa ngi fi dem naa sama yoon waaw kon baa ma tooñ waaye bu dee man ak man du ma ko wax te la ma ko wax bi kër lamb ji noonu la demee barke yeneen bi kër su moo mën ci àdduna man combat la waaw moog Jackson bii passé nii ndeysaan wallahi wal azim man du ma fen maa dem ba kër wax nga dëgg mu ngi sol ma vert blanc takk ay xaaw yu xonk ma ñëw ne salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam maa leen ah man de booy koñ ba ma fii waaye dama doon ñibbi ana mbër mi ñu ne mbër mi daa génn ndek mbër maa toog ci ruq bi dina nëbbatu foofu di ma dégg ma ne ko bu at bi sublee boo dëggalee sa bopp yow miskil longa biir ma miskil kuur la kurasa looy bu la ko dóoree bu ñëwee nga yeewoo fu mu la gëddee rek ki leen bu jógee nga daw jàpp barki Seydina Mohamed laa la waatal lii laa wax la Rose du jour boobu gis nga ne tey dama lay wax ñaar tey man su ma doon faral si foofu bu ma doon faral mbëri xam nga kan laay faral Ama Baldé laay faral ak Modou Lo Ama ñëw na ba sama kër baay fii Modou Lo bu mu taa jógee géej waay mbedd suuf bi génn ci studio Yëmbal sama buntu kër lay jaar Modou Lo li mu ñëw sama kër mat na fukki yoon ak juróom waaye man dëgg fu ma fekk foofu fa la may bàyyi am na solo rôle danaa si ñëw danaa ñëw ak yow léegi Tafa rôle li mu wax ci waa Fass am na solo mais Tafa ci journée boobu noonu aussi am na combat ñaar ndem boo xamante ne noo def ñu waxtaanee ko moom mooy ci diggante ki nga xamante ne moom mooy non ron dajje na ma Caatu Yoff ak ki nga xamante ne Tafa mu ngi tourné Caatu Yoff ki nga xamante Caatu waaw voilà ci diggante Caatu Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy doomu Dangu combat boobu noonu ñëpp ne combat wu xeex la ñëpp ñenn ñi ne Caatu Yoff moom moo ko ëpp weccitu bëre nan nga gisee combat boobu noonu tumaani tey nga dee Omar loolu combat gladiateur la mais laa ma jot day am wor de day am wor ah mais bien sûr xam nga Caatu Yoff xam nga dafa bëree ci combat yi passé yoo xamante ni genre dañu gis na dafa ñëw pour opter pour xeex bi trop ñu nax ko ci te gëm naa ne erreur yooyu jàng na ci bu baax a baax a baax ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ waaye doomu dangu day xeex pour atteindre la pour après jekkali la ak bëre par contre Caatu Yoff on avait tendance à di gis buy xeex ak yow da lay bëgg a écraser waaw donc ñoom ñaar seen ay façon de xeex ci mais gëm naa ne dañuy bëri ji ñoom ñaar ñëpp pour yow waaw loolu laa gëm parce que ku ci concentré wu ci xeex bi pour bëgg a écraser sa morom gëm naa sa morom nax la daan nga ci bëri te attention Caatu Yoff c'est un lutteur bu mën a bëri gars yi xeex bi lañ gis mais dafa mën a bëri dafa mën a bëri trop alors coach nan nga gisee combat boobu xam nga ñaari fausse garde lañu waaw waaye Caatu Yoff moo gën a gudd wet waaw moom tey bu bëggee xeex day xeex à distance doomu Dangu su bëggee xeex day xeex jàpp d'accord doomu Dangu muy guus boo xam ne saa bu yoroonee bu la ko dóoree say mbokk for la Caatu Yoff daam benn erreur bu nekk ci moom bokkoon nañ émission alburax ma corrigé ko mu nangu bi ko Caatu Yoff daanee parce que arbitre bi mënta soufflé nga teg pied gauche nga arbitre soufflé nga teg pied gauche jeexaat ak waaj daw di la song nga changé pied gauche jiital sa pied droite waa ji plaqué ko daan ko erreur boobu rek laa koy tere chaque jour Caatu Yoff te loolu bëre waaye dafa soxor ni muy bëre Caatu Yoff te loolu bëre te loolu xeex waaye dafa soxor ni muy bëre saa boo jëlee mais bu bëggee parce que dafa soxor kon combat bi est-ce que dafa war a jéem a toucher ki nga xamante ne moom mooy doomu Dangu pour wàññi ko wala man Caatu Yoff su ma koy indiwoon waaw jàppante bi du ma ko teel a bëgg du ma teel a bëgg jàppante bi lu tax maa gën a gudd ay loxo te mën naa xeex damay déglu waa ji rek fu mu yëngoo ma remise déplacé wu doomu Dangu daa war a teel a jege Caatu Yoff d'accord parce que moo gën a gàtt ay loxo
kon doomu daangu da nga koy tere tant que jàppantewul du xeex. xeexu benn bi dama koy tere parce que moo gën a gàtt ay cër. waaw su ko waaj nattee waaj mën na koo dóor te du fayu. xam nga ndaama. da ngay bëre distance bu gàtt. njool da ngay bëre à distance. ku ne sa fort la caat yoof tey dañ li mu war a mooy ci combat bi mooy doomu daangu bu mu ko xaaj. bu mu dugg ci nag bu mu ko dëbb col féete ko suuf. donc dang saa yu ko solee naat ci côté droite bi bu ko dóoree pericule bi lambam mën naa yàq parce que loolu forum la. parce que doomu dang biceps Tyson américain la yore. loxo bi guddul waaye daa am puissance. waaw. léegi nag mbër mu gàtt yow boo ko sutee da ngay bëri à distance. mooy di xeex ak moom di déplacé wu. waaw. di xeex ak moom di déplacé wu. saa bu dee nga dajeeg moom ci suuf. mais coach gis nañu ni journée boobu noonu am na ay combat yu neex yoo xamante ne ñu ngi ci mais ñu ngi féliciter le promoteur Baye Ndiaye parce que ay gala lay tëgg xam nga di ko encourager di ñaan yàlla mu génn ci aussi xam nga. lamb bi jàll si jàmm yeneen événement ñëw tegu ci xam nga. yeneen promoteurs yi nga xamante ne ñu ngi tëgg tamit ñoom Makan Mbeng gis nga ni démb gis nga face to face bi nga xamante ne balaa maa ñëw ci Balla Gaye Modou Lo bi face to face bi am entre Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ñëw na mystiquement mu mel ni tey la bisu làmb ji mu ñëw xam nga lu ne mu indi ko ci wàllum bagage danañ ma wax mystique ak làmb ñoo ànd mais aussi ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers gis nañ ko mu serein combat boobu noonu ba taxaw seetlu nga may defal ci Ada Fass ak Lac de Guiers Momar déglul. gaynde bu ko yab gaynde bu ko gaynde. waaw bu ko muus yabe rek ci doxin wala. moom gaynde bu ko muus yabe rek ci moom la. Lac de Guiers bu ko yab rek ci moom la. la ilaha illallah. parce que Lac de Guiers fulla ji daa bariwul fitu bariwul te bu ñëwee ci làmb day ñëw bëri si ne du ma la daan waaye dooma daan li ma mën a gàttal foofu mooy jour combat ba Lac de Guiers yàkkamtiwul de Ada Fass bi yàkkamtee daanu Lac de Guiers yàkkamtiwul de waaw Ada Fass bi yàkkamtee daanu kon combat boobu nu muy sottee xaaral ma wax la waaw boo deyanteeg mbër du mbot du plaqué du mbot du xattar bi du nooju du faqat du wéyle Lac de Guiers plaqué lay bëree boo ko xañee plaqué fu mu jëm mais est-ce que Ada Fass moo dàq bëri Lac de Guiers. Ada Fass moo dàq bëri Lac de Guiers. moo dàq bëri Lac de Guiers fuuf waaye Lac de Guiers moo ko ëpp doole te Lac de Guiers daa maa rasu. d'accord Lac de Guiers boo